asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéenay suivre seen télé bi nga xam ne moo di Batal TV asalaamaaleykum Africa asalaamaaleykum adduna yëpp tey nag Batal TV dafa ñëw ak invité muy invité bu mag ñu gën ko xam ci Ibrahima Faye borom HLM borom CSN borom Bambey moom nag muy def wàllum communication ñu war a waxtaan ci li nga xam ne moo di carrière am Ibrahima Faye kon ñu ngi lay nuyu naan la nuyul ñëpp ñi nga xam ñu ngi seetaan ñu démarrer li nga xam ne moo di émission bi. maa ngi leen di fay yéen waa Batal TV maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax di rafetlu émission bi nga xam ne tamit moom ngeen ma jagleel dalal bi itam maa ngi ci am contentement bu baax a baax a baax a baax bu mag tamit parce que ñun ay ndaw lañu nekk ci yoonu communication ñu ngi ciy béy suñu waar ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax waaw. waaw nga wax lu am solo ndax mën nañoo xam Ibrahima ban at la dugg ci métier bi wala ñaata at la amagum ci li nga xam ne moo di wàllum communication. waaw macha allah li ñuy naan lu yàgg dëgg la waaye yàgg nañ ci. am na ay at daal fu mu nekk nii. am na ay at. waaw est-ce que mën nañoo xam lan moo dugal Ibrahima ci métier boobu noonu. waaw métier bi mooy liñ doon fooy nii rek ba mu far doon dëgg. parce que yàlla bu lay dugal ci lenn il faut mu am fu mu ko jaarale tamit bu mosoon a am kaw ñu ñëw ci micro bi di ci foo noonu bu far mu nekk suñu nattu doon suñu nattu daal waaw boo mën naa ne xew bu am 54 villages nga koy éligible yëpp ak li ko wër xew bu am te ñun teewuñu fa rek. waaw dañ koy manqué bu baax. muy lu am solo loo xam ne day fekk ñun ñi mën nañ koo seede muy loolu noonu comme ni nga ko waxee dañ ko doon foowee mais dem nañu ba jamono jii nii képp koo xam ne am na événement wala xew rek jamono ji sa xel fi muy njëkk a dem moo ci Ibra Faye loolu mu nekk loo xam ne dañ koo commencé bu nit ñi fekk si la ci loolu noonu vraiment ñëpp bëgg ko ñëpp itam jàpp ko maanaam loolu ban njëg-njëg ngay am ci loolu noonu. waaw di sant yàlla bu baax a baax a baax parce que looy def lu ne te amoo ci référence xamal ne loolu am na nu mu demee waaye boo demee boo am ci référence xamal ne li ngay def am na njëriñ tamit loolu yëpp sant yàlla la parce que ku ñuy roy ku ne da ngaa nekk ci lu baax waaye ku ñuy nekk ci leneen kenn du ko roy mën naa ne li nekk 54 villages yi nopp ngoy Aliou Sylla ak li ko wër tout le monde sax laay wax ku yor microphone rek li Faye di wax rek ngay wax tamit bu événement ak lu mu riis ak lu mu rëy rëy bu ñu fa teewul rek dañ koy gars yi dañuy xam ne ñun daal ñëwuñu actuellement ñun dañoo bokk ci événement fu mu ne nii bokk na ci loo xamante tamit ne ak ku ñu mën a nekk ci àdduna ak ku ñu mën a nekk rek bu ñuy wax nit ñi def ñuy bàyyee xel di ñu déglu bu baax a baax. mu nekk lu am solo mais yow jamono ji fan nga bëgg a yóbbu li nga xam ne moo di communication ci commune bi mais itam ci département bi ndax ku ne xam na ne jamono ji nii am na foo ko commencé fi nga ko commencé comme ni nga ko waxee dañ ko doon foowee mais dem na ba doon dëgg to jamono ji nag maanaam lan mooy sa vision fan nga bëgg a yóbbu li nga xam ne moo di communication ci wàllum commune département bi wala ci wàllum Sénégal quoi. waaw wax nga lu am solo bëgg nañ ko yóbbu fu sore parce que suñu objectif mooy ñu dem. bu ñuy peuple bi yëpp di seetaan Faye ci télé yi waaw maa ngi koy ñaan nag mu doon Batal TV mu nekk télé bu mag. amiin amiin xam nga parce que ñun ñoo bokk ngoy Aliou Sylla bokk lépp c'est la famille daal léegi nag kon ci li ngay def lu ne defee ko fi nga juddoo am na njëriñ trop waaw tamit bëgg nañ di dem ci réseaux sociaux yi ak télé yi yëpp daal waaw. vraiment mu nekkit comme ni nga ko waxee rek doomu ngoy Aliou Sylla doomu Batal mais it doomu CSN ndax buñ ne ngoy rek village yi nekk ngoy yëpp mais nag du foofu kese ci département bi kon it autorité yi ñoom ñëpp it ñu war a xam ne am nañu seen doom boo xam ne am na talent am na ci loo xam ne moom commencé woon na ko bu jamono jii nii boo nee ngoy boo nee département Bambey rek vraiment sa xel dafay dem ci ki nga xam ne moo di Ibra Faye ndaxte mën na bés saa bu téyee micro rek ñëpp xam nañ ne ñëw na ci bés boobu noonu mais Ibra lan moo lay gën a marqué ci événement yi bu fekkente ne
taxaw nga téye micro bi looy sentir. événement bi nag kaay ma wax la waaye su bëriwul nii mbooloo sax man damay am courage parce que li ci gën a bëri ay nit rek mbooloo bi lu ñu gën a bëri rek dafa mel ni damay gën a am sawartement quoi waaw damay gën a sawar pour wax parce que nag porte de voix maanaam gën naa neex nga nekk si biir mbooloo di wax ñu lay déglu di wax li ngay wax mu dugg ci seen xol bi waaye nag loolu peuple bi la daal du ci man ci ñoom la parce que wax dafa métti rawatina ci biir mbooloo mais yàlla may nañu xel ak xalaat boo xamante ne ñun li ñu wax lu ne nit ñi dañ koy jëriñoo parce que du ñu wax safaan to itam yàlla may nañu ba lu ñuy wax day dugg ci xolu nit ñi macha allah lu ñuy wax day saf gaa yi daal mu nekk loo xam ne lu yombul la mais am na lu bëri loo xam ne am na si biir ndax am na ay trophée yu bëri bëri yoo xam ne jox nañ la ko trophée yooyu est-ce que mën nga ñu see ñëwal waaw trophée yi sax sama xarit sama doom day moom ma ko defaloon mënuma ko lim bëri nañ saa yu ma demee dañ may solal ay yére di ma jox ay trophée et cetera waaye nag ñoom ñoo am yëg-yëg bi ak lu tax ñoom ñu def ko waaw parce que man moom ndaw laa maa ngi ci yoon maa ngi jéem waaye ñoom itam macha allah mention spéciale jeunesse bi yëpp xaw ma seen fay parce que ñoom ñëpp ñu ngi ci sama ginnaaw buñ ma su ma nee waaw ñu ne waaw bu ma ne déet ñu ne déet loolu lu jafe la yàlla bu la jaglee loolu itam sante ko yàlla lépp yàlla suñu borom la vraiment mu nekkit loo xam ne lu am solo la ndax liggéey bu am solo bu nga xam ne yaa ngi koy def ci biir commune bi ci biir département bi loolu la Batal TV gis ba it fas yéene def béy waaram ci li nga xam ne ci métier bi nga nekk ndaxte li nga xam ne moo du suñu jubluwaay képp koo xam ne rek am nga ci talent boo xam ne moom moo nekk ci yow am na ci loo xam ne ci ngay yëngatu ñu jàpp ne amal na askan wi yëpp njëriñ vraiment loolu tam dafay nekk loo xam ne dañ koy apprécier ànd ci ak yow gunge la te naan la wax rek Batal TV moom ubbil na la ay buntam yëpp mais ku ne événement yi ne xëy na rajo ak télé ak yooyu noonu ndax est-ce que Ibra moom mu ngi xalaat ëllëg ak si biir mu bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxawu Sénégal ëllëg ci wàllum communication. waaw maa ngi santaat yàlla bu baax a baax parce que am na sax ay rajo yoo xam ne dañ may bëgg invitation. mais xam na jot bi moo ma dul may daal. xam nga ni fi mu ne nii boo nekkee Dakar. jour dimanche rek ay am jot. nga am mais amoon nañu benn invitation Bambey. mooy kii gox bi FM. merci amoon nañ foofu benn takkusaan boo xamante ne. macha allah yaatu woon na daal. loolu moom ñëpp xam nañ ko Ibra moom ku ne Ibra moom ne ku mën micro la. ku mën bés la mais maanaam yow. lan moo la gën a neex ci say jours yi yëpp ndax du ñàkk jour boo xam ne xëy na moo la ci gën a marqué ci bés yi ban bés la. waaye gën a kontaan rek man su ma gëstoo gis Jeunesse Ngoye Aliou Sylla moom mooy loolu leneen lay doon. leneen lay doon. leneen lay doon parce que aw ma leneen lu dul ñoom te ñooy samay doole. macha allah. gën naa neex nag li ngay wax. nekk sa biir dëkk ñoom ñu koy déglu. du mag nag du ndaw du góor du jigéen. wallahi azim. yàlla moo ma booleeg ñoom. lu ma wax lu ne da leen di neex daal. mu nekk lu am solo. aw ma seen fay lépp ñoom la quoi. waaw ba léegi Ibrahima ñu lay laaj métier bi ñi nga xam ne ñoom dañ ciy doog a dugg loo leen di xelal ak itam lan mooy sa relation ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir métier bi. waaw ñooñu xanaa di leen ñaanal. ñoom fu ñu xam maanaam fu ñu teg seen bot ñoo ko xam yal na leen ko yàlla yombalal. amiin parce que yoon boo xam ne neex na neexul. parce que fii dara neexu fi. ci loolu dugg lu ne moom dina am nu muy demee. su boobaa nag ñoom it ñu xamante ne. ñu xam ne ñoom dara xëy dafay neex quoi. xëy sotti quoi. waaw tamit maa ngi leen di ñaanal ñoom itam fi ñu bëgg a jëm yàlla leen ko yàlla yombalal. amiin ñoom ay ndaw lañu comme ni man dañuy jéem rek. waaye dara sottoo ko fi te itam dara itam. teewul de sotti. ok waaye lépp yàlla suñu borom la incha allah. yàlla suñu borom la mu nekkit lu am solo mu nekk itam conseil boo xam ne dafa baax pour jeunesse bi dafa baax pour ndaw yi ndax it comme ni mu ko waxee dara xëyul
sotti ci nit ki si loo nekk rek muy xaw a métti boo ko gëmee rek bés dina ñëw nga gis njëriñ bi kon nit ñi nga xam ne ñu ngi ci métier bi ak ñi nga xam ne bëgg nañ ko itam ñoom ñi xam ne rek dara xëyul sotti quoi bu ngeen xoolee fi nga xam ne foofu la jaar ba egsi fii nii rek incha allah su ngeen ko gëmee comme ni mu leen ko conseillé rek incha allah di ngeen ñëw itam ba egsi fi nga xam ne foofu la egsi bu ko defee lépp itam gën a yaatu mais li nga xam ne jëm na ci autorité yi ndax kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci commune bi ndax ñoom xëy na ñoom ñu ngi lay jàppale wala ñoom ñu ngi lay encouragé wala ñoom ñu ngi lay ñaax ndax est-ce que yow yaa ngi gis ñi nga xam ne moo di seen dimbal. waaw maa ngi sant yàlla bu baax nag. parce que man bi ma gestu gis samay waajur rek. ci lay gën a sant. ñoom ñu ngi may ñaanal bu baax. waaye autorité yi tamit ñoom maa ngi leen di tàllal loxo. ñu gën ma cee jàppale. parce que tamit man ndaw Ngoye Aliou Sylla laa. te aw ma leneen lu dul ñoom. ñoom itam amuñu leneen lu dul man. parce que c'est la famille ñun ñoo bokk ndey ak baay parce que ñun ñoo bokk Ngoye Aliou Sylla. dañoo bokk loo xam ne mënuñu koo xajoo. man ak ñoom. ñun ñoo bokk lépp. maa ngi leen di talal loxo tamitam ñoom ñu gën ma cee ñaanal. gën ma cee jàppale. ndax loolu dafa am solo boo gisee sax ma laal foofu noonu dafa nekk ci loo xam ne dafay nekk ci wàllum culture. te ku nekk culture ci commune bi wala ci département bi vraiment sax xelam dafay dem ci ñi nga xam ne yéen da ngeen cee bokk. te tey jii itam dafa jot fi nga xam ne ñun foofu la ñuy gis ay DJ Boubs di gis ay Cheikh Sarr ay Saliou Khoulé ay ñoom Aba ñoom ñëpp gis nañ ne li nga xam ne nekk na si yow vraiment bu fekkente ne ñi nga xam ne war nañ la accompagner rek mais buñ ko defee rek gëm naa ne ñun dinañ am ay DJ Boubs yu bëri mais itam dinañ am ñoo xam ne sax ñoom ñoo raw ki nga xam ne moo di DJ Boubs te talent boobu noonu vraiment gis nañ ko ci yow ñuy gën a ñaaxaat jeunesse bi ñuy gën a ñaaxaat ndaw yi ñuy gën a ñaaxaat autorités yi nga xam ne Ngoye am nañu seen DJ Boubs am nañu seen Saliou Khoulé am nañu seen Cheikh Sarr ndax ku ne Ibra ku ne événement rek sa xel dafay dem ci ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum communication mais ñi nga xam ne ñoom maanaam ñoom itam nekk nañ ci ndax des fois métier bi amul ay gàllankoor yoo xam ne des fois daf ciy nekk am yu am déet quoi. non gàllankoor moom da ñàkk si dara. si len yoon moom wax naa la ko léegi. xëy da xëy neex. te dara neexu fi. waaye nag ku dul risqué doo gagné. waaw. xëy na nag suy metti ngay muñ bu yàggee dina neex ba dina neex. waaw man foofu laa ko jàppee quoi. du nuyu en passage tamit suñu monsieur le maire bi. Eli Fall. ak suñu xarit ñi nga xamante ne ñoom la bokkal liggéey bi ñëpp. ñoom sama père Aliou Gueye. ñoom Ndiakou. ñoom Baara et cetera et cetera bu ma limee damay jub. waaye Aliou Sylla yëpp maa ngi leen di. sant di leen gërëm. waaw di leen amuñu keneen ku dul man. ñoom man aw ma keneen ku dul ñoom. waaye bu ñu laalee foofu mënuñoo ñàkkalaat ci ñi nga xam ne ñooy say doom lañ muy DJ yi. vraiment ndax ñoom it dafa mel ni yaa ak ñoom comme li may wax rek dafa mel ni woykat ak fansam dafa mel ni ndox ak jën. mënoo dem sans ñoom it mënuñoo dem sans yow. ndaxte saa boo teyee micro rek gis DJ yi sa ginnaaw xam naa du ñàkk ñi nga xam ne sax ñoom nga gën a kii quoi. waaw loolu sa digganteeg DJ yi lan mooy seen secret. Dias loolu damay naan paru la ak oto. kenn mën na dem sax sa morom. rawatina DJ Ous. DJ Ous ñu koy nuyu bu baax a baax de passage. ak DJ Elas Ngom. Elzo ñu ngi koy nuyu moom it DJ Bada. DJ Saf Saf. DJ Gora. et cetera su ma limee damay jum. ay di ñoom DJ Robert rek. ñoom samay xarit lañu. vraiment su ma limee damay juum. vraiment maa ngi Aliou Sylla yëpp maa ngi leen di remercier bu baax a baax di leen naan gis naa seen taxawaay. parce que ñoom li jën ak ñoom la de. ñoo may jox écho bu doy. waaw bu ma waxee mu leer nañ. lépp ñoom la. waaw vraiment seen complicité dafa xaw a dafa dem ba dafa yéem nit ñi. dafa dem ba dafa yéem nit ñi quoi. ndax ni ngeen koy defee ni ngeen ko waxee des fois sax day am ñoo xam ne dañuy yaakaar ne xëy na yéen ba avant ngeen di ñëw da ngeen di programmer seen li nga xam ne maanaam moom ngeen nar ci bés bi quoi. bari na ci ay ñoo xamante ne comme question bi nga laaj nii. dañ ma koy laaj parce que am na benn boy bi may àndal muy Modou Sène. waaw ñu koy nuyu moom it. Modou ñu koy xam ci Ndiaye. na ñu koy naan Ndiaye ak Faye. voilà Ndiaye ak Faye ñu dañuy naan ndax. yéen li ngeen di wax nii. da ngeen koy répéter ou bien
ma ne ko déedéet. parce que mën naa ne Mbaye Gueye Faye la ak Youssou Ndour. ak Youssou Ndour mu ngi noonu mu ngi noonu. Mbaye Gueye Faye la ak Youssou Ndour. bu kii tëgee rek kii tulli. xam ku ne xam na fu muy génne quoi. yàlla xam ni war a mu boole leen. mu ngi noonu mu ngi noonu Ndiaye moom itam ñu ngi koy nuyu de passage moom it. xam naa dañuy ñëw ci li nga xam ne moo di suñu dernier mot rek ndax instant yi nii dafa mel ni temps bi ñu amoon léegi mu jeex. ñu lay wax rek say moo yu mujj. en même temps itam nga ñaaxal ñu gars yi ñu dem ci li nga xam ne moo di seen Batal TV. ñu abonné foofu en même temps di partage ndax itam loolu dina bokk ci li nga xam ne moom mooy gën a mooy bu ñu demee boo atteindre li nga xam ne moo di suñu objectif rek ñu am télé boo xam ne comme ni ko ñëpp amee comme itam ni ko commune yëpp amee ni ko dëkk yëpp amee vraiment mu nekk itam chaîne boo xam ne yéen a ko moom quoi yéen askan wi. jërëjëf maa ngi lay remercier bu baax a baax di la ñaanal li nga bokk ci scène bi yaa ko xam yàlla na ko yàlla yombalal di ñaax ndaw yi tamit ñi nga xam ne waa Ngoye Aliou Sylla ak ñi ko wër di leen naan yéen amuñu keneen ku dul Batal TV amuñu feneen nit ku dul Batal TV suñu teranga fii la parce que tamit bay sa wewu tànk waaw gën naa neex balaa ngay dem feneen nga njëkkee fi nga juddoo to amuñu feneen fu dul fii kon képp kuy jeune rek abonné ci Batal TV parce que mooy suñu njëriñ gis naa li ngay def du wàllu école du wàllu yoon du dara loo xamante ne rek mu ngi ci Ngoye Aliou Sylla wallahi azim gis naa ne yaa ngi ciy béy sa waar bu baax a baax a baax a baax Batal TV ci kaw ci kanam ci lu baax parce que gis nañ sa taxawaay ñun de lebal nga ñu ñun ndaw Ngoye Aliou Sylla yi ñun séeréer yëpp lay wax lebal nga ñu loo xam ne ñun mënuñu koo fay daal waaye kon maa ngi woo ñëpp ñu ñëw abonné à Batal TV ci kaw ci kanam ci lu baax. waaw ñu lay jaajëfalet bu baax a baax Batal TV mu ngi lay jaajëfal ak itam équipe bi nga xam ne ñëpp ñoom la ñuy àndal xam naa équipe bu yaatu la bu ñu limee man Ndoumbe Diagne rek moom it vraiment mu yóbbaale moom mi nga xam ne saa su nekk rek moom mooy jàpp ci yu bëree bëri vraiment comme ni nga ko waxee rek ñun moom suñu mission mooy taxawu li nga xam ne moo di suñu commune suñu mission mooy taxawu li nga xam ne moo di suñu dëkk ndax comme ni nga ko waxee rek dafa am solo ñun lépp bu ñu xamee ne rek ñun ñoo bokk liin rek vraiment ku nekk da nga ciy def sa participation di leen wax rek ne Batal TV seen télé la seen scène la képp koo xam ne rek am na loo xam ne bëgg nga koo jàll wala képp koo xam ne am na ci domaine boo nekk rek incha allah par nañu pour ànd ak yow pour adduna bi yëpp itam gis ko ñuy jox leen rek dig daje beneen yoon ak itam beneen invité.